Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ñoom ñu ngi ko ak Serigne Ndiaye Dorop nii bu santé ak di Xaadim Diop buy mind ñoom yooyu Amadou Bale bi seen yëngoog seen dal ci leen léegi nag bu soxna si toogee nag nu war a sant gërëm nag ñoom bu ñu jëlee kàddu rek surtout Moustapha Messere loolu moom du ma ko may moom ndax moom tubaarkàlla moom mooy président kii bi opposition bi léegi daal la soxna Bali wax ni mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm nee na am nga kóllëre nitu valeur nga am nga yar am ngay teggi na nee na dem nga ba buggul sa jëmmi bopp waaye ba ci sa njabootu bopp seyal nga si lépp ci moom mu ne dem na ba digganteem ak sa soxna doonatuñu ay kóllëre waaye famille lan loolu nag la ko sabab mooy yàqu suukat ci ñoom jikko ci ñoom jëmbat ko ci ñoom yow kër gi boo fi dee ñëw anam bu ne mënees na la ko fee teeroo ndax da nga fee ñëw ba tàyyi ñëwee fi ñëwin yoo xam ni sàkkoo dara wutoo dara te musoo fee toogit ba wax ni bëgg naa dara yow kay la ngay bëgg yow yaa koy bëgg fa nga ko bëggee waaye ñi bëgg ñi bëgg kër gi xam ni nga bëggee kër gi ñoom it ñoo lay wan seenu mbëggeel waaye yow musoo fee sàkku dara lu dul sëñ Tuubaa lu dul ak taalibe maa toog sëñ Muntaxa di wax Baye Ablaye mii di jottali mu ne ko nee ko ba ma bëggee la ma bëggoon ca kër soxna Faat Ja mu defal ma ko booba laa am ci moom tawfeexi sëñ Tuubaa alhamdulilah loolu nag lu ne ngi ci tawfeexi sëñ Tuubaa dafa yaatu te lu ne ngi ci bis bi nga ñëwit attan lépp ndax bi ci guddi di fukki fan ak juróom-ñeent ci guddi gi la Cheikh Modou Moustapha indi sëriñ bi Touba nu xëy di ñaar fukki fan yi tey ni ki tey sëriñ bi nga xam ci la njëkk a yam jënd Touba te dafa waxoon ne lu ma am ci àdduna bis bi ma dàqal mooy bis bi may dajeek sama borom